day photo de ma mi ngi dox wa légui expliquer voilà légui ki lumière bi jël lumière bi daw ba paré c'est à dire xam nga lampe bi fi ngi tak wa moko téré tak moté mu tak bay wa mom mi mais tay par exemple lampe bi fayo wa mom mi day tak mom ci lëndëm rek lay dox ci lëndëm rek lay dox wa man c'est à dire say lampe bu guddé rek bu tim saxé jot rek mom day tak bu ko ciégué bu jant bi génné rek mu fayal bokk légui fayal lampe bi ñu xol ok bo fayé lampe bobu rek nga xamné légui lampe bi mom automatiquement day rat tax wa ci lëndëm mom automatiquement day tax bo am contact bo am dara moy takal bobu automatiquement takal bobu fekk branche la nga ko ba nopi voilà légui talal lampe bi bo talé lampe bobu mom mu fay automatiquement sans ngay contact sans dara nga xamné légui bu jënd bi fënkon mom moy talal bop manam moy fay dal bu jënd bi fënké mu fay wa manam da sa jënd bi soyé mu lëndëm rek mu takaler nañ liñ ko alimenter ndax mën nañ ko xam exemple ko la légui dama jël 220 transformateur bi mo koy wañi toute résistance bi nak mom mo ci upp solo parce que mom moy pièce bi nga xayé ci mang koy gissou mang koy def ben sombu bo xayé mo waral mu tak non photo résistance lu ndaw li ngeen di giss mom mo yor bagage yi dama dé légui bi relé bi boudé 220 la koy jar mais bu jër bu 220 batterie wa boudé batterie auto ak yoy du jar relé bi par exemple schéma bi yeen ñi def électronique schéma ba ñi légui schéma bi dafa am pile sa moyenne am transistor MOSFET am résistance 100 ohm am photoresistance légui fi ngay guéné say sorti lu la neex man nga ko tak fi automatique lo tak fi rek automatique lo tak fofu rek automatiquement lay dem wa ci ñaar yoy nanu pile moy nekk fi moyenne bu nekk fele lo tak rek sa yu léré mu fay bu lëndëmé mu tax voilà nga xam li fa mom dootu lëndëmé dum voilà comme par exemple ma lëndëmal photoresistance bi xol sama loxo wa ok buma tégué sama loxo day ñëw waaw légui mo lëndëmal ko nga lëndëmal ko lambi da tax nga xamné sa bu nekké ci lëndëm rek so doxé digënté ak lèr gi rek mu tax waaw loolu lèr na kon légui ku ko bëggoon mom manam ci kaw wala ci ay manam ci kaw terrasam wa légui wala ci futur bu doon téméré lampe itam ben appareil su ndaw si la koy doxal bu doon téméré lampe waaw nga xamné fu mu guddé rek lampe yépp tax bañ muy tak mom bu ba ciégué bu tak goudi moy tal bokkom du jar ngay goudi du jar ngay contact ben lamb nga bo yoron gettu wala nga yore fo xam lam da ngay bëgg goudi fu mu leune mere mu tax voilà wala fo xam day fanano tax kon baana bobu mom meun nañu dem ci benen chemin